asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen nuyu baax leen ziar leen ñaan koy gën ci page bi nga abonné bés cloche bi nga xam ne luñ dugal di nga bokk ci ñu koy njëkk a jot xibaar yi dañ koy door fii ci Sénégal fëgg journal bi di record moom nag mi ngi fësal Ismaïla Sarr ak Iliman Ndiaye ca xëru njëkk wa on va envoyer fort avec Iliman kaddu yooyu kaddu Ismaïla Sarr la moom nag mooy dig ñi nga xam ne mooy supporter Marseille yi nee na leen saison bi bu dooree ca stade bu Vélodrome man ak sama mbokk mi di Iliman Ndiaye danañ def duo bu doy waar dinañ jommal waa Vélodrome dinañ def foofee mbir yu graaw a graaw bit yañ daan dugal bi mu nekkee ci stade de Rennes moom Ismaïla Sarr ak bit yam daan dugal ca Metz mi ngi koy dig ñii di waa Olympique de Marseille moom Ismaïla Sarr nag pare na mu ngir ànd ak gone gii di mbokkam di Iliman Ndiaye ak Pierre-Emerick Aubameyang dëkk ca Gabon ñu taxaw ci attaque boobee jommal waa Vélodrome journal bi it mi ngi souhaité bonne chance ñi nga xamante ni ñooy gaynde yu jigéen yi ca final boobee nga xam ne war nañ koo football tey jii di ci jàkkaarloog Nigéria waaye Nigéria googee nag du équipe bu ndaw ndax xam ngeen ne Afrique moom basket kenn dàqu leen ko fi muy waa Nigéria moo taxit journal bi mi ngi ñaanal gaynde yi ngir buñ demee ñu mën a dem jëli ndam li journal bii di record it ñëw na ci final bi ñuy xaar suba ca Angleterre diggante Manchester City ak Arsenal kubu Community Shield moom lañ war a football Manchester City nag journal bi nee na bu gañee coupe boobee dina ko may mu am 4e kubam muy waa Manchester City ndax xam ngeen ne saison bii ñu génn Manchester City jël na ñetti coupe kon bu gañee suba Community Shield bi contre Arsenal dina am ñeenteelu kubam ñu jógee Sénégal dem France fekk fa journal bii di l'équipe moom nag am na lu mu fësal ca xët wu njëkk wa lu jëm ci football kookee nag du kenn ku du Randal Colomani journal bi nee na Paris fonceur Colomani jamono ji nag Paris mi ngi def lépp lu mu mën ak lu mu mënul ngir mën a am doomu France bi di Randal Colomani ginnaaw bi nga xamee ne am na Ousmane Dembélé nekk ci yoon it ngir am doomu Portugal bi di Gonzalo Ramos Paris lenn rek moo ko dese ci mercato am lenn rek moom la bëgg defal Luis Enrique moo di indil ko doomu France bi nekk ci Eintracht Francfort di Randal Colomani ñu jógee France dem Espagne fekk fa journal bii di Marca Kylian Mbappé la fësal ci xët wu njëkk ko comme ni mu ko yàggee def masse pression jamono ji nag pression bi dafa bari lool ci noddum Kylian Mbappé ndax ba léegi kat Paris dañ koo ber ba ñuy dem ca tour ba seen match amical yooyee dañ koo beroon waaye ginnaaw bi ñu ñëwee it dañ koo ber ba léegi moom Kylian Mbappé nag Paris wutal nañ ko ay remplaçant ku ci mel ne Ousmane Dembélé te ñi ngi ci yoon ngir am Gonzalo Ramos te it ñi ngi def luñ mën ngir am Randal Colomani kon Mbappé moomee boo amul sens rek mën naa bañ a football ca Paris saison bii di ñëw te bu amul buntu boo xamante ni dina fa jaar génn saison bii di ñëw Paris mën na koo aj ci kaw tribune bi durant saison bi di jeex nga xam ne Kylian Mbappé du football benn minute kon nag jamono ji Mbappé pression bi dafa bëri lool ci kawam lenn rek moo koy jàppale mu am buntu génn foofee ca Paris dem ci beneen club doxal waaye jamono ji Real Madrid teg la teg ay bët muy Kylian Mbappé jógee ci Marca jël journal bii di Diario AS moom nag ci mercato bu waa Espagne lay wax waa Espagne nag jamono ji daanaka mercato bi jënduñu dara ndax kat booy xool waa Real de Madrid dong ñoo fay génne xaalis bu tax ñuy wax ay Barça yooyu dañu génn xaalis waaye li ñu koy génne bariwul daanaka joueurs yu libre la ñuy jënd wala joueurs yoo xam ne duñ cher Real rek moo ci génne xaalis bu bari luy tolloog ay 100 millions d'euros di ko def ci benn joueur loolu nag moo tax journal bi xamle ne Espagne googeekat seenu mercato yëngatoogut ndax boo xoolee club ya fa nekk yépp li ñu génneegun ci mercato bi mëtu 300 millions d'euros loolu moo tax Diario AS ne ñetti semaines yi ci des ñi nga xam ne ñooy waa Espagne buñ ci yëngalul du ñu yëngalati mukk ndax jamono ji moom yëngalaguñ te mercato bi ñetti semaine rek moo ci des ñu jóge ci Diario AS jël journal bi di Diario Sport moom nag Bernardo Silva lu fësal ca xëdu njëkk wa ultimato intanto mooy tentation bi nga xam ne mooy bi mujj ngir Bernardo Silva Barcelone nag dina ko def Barça li mu bëgg mooy waa Manchester City abal leen ki nga xam ne mooy Bernardo Silva mu ànd ak option d'achat obligatoire bu saison bi jeexee waa Barcelone jënd ko loolee nag mooy seen tentative bu mujj loolu la journal bi di Sport xamle Kessie ak Dembélé yéen ñi ngi ci journal bi ñoom nag journal bi daf leen di wax bye bye adieu ñoom la wax doomu France bi ak doomu Côte d'Ivoire bi ndax ñoom ñaar jóge nañu ca Barça loolee la journal bi xam ñu jóge ci sport jël journal bi di Mundo Deportivo moom it Bernardo Silva la fësal ca xët wu njëkk wa la mu def moo di formula Bernardo Silva Barcelone nag pare na ngir amal session maanaam abbu waa Manchester City ñu abal leen gone gii di Bernardo Silva
loolu la journal bii di Mundo Deportivo xamle. Kessie nag dana dem fële ci Al Ahly ci Arabie Saoudite ginnaaw bu defee visite médicale am ca Paris. Barcelone nag dina jot 15 millions d'euros ndax loolee la jaayee gone gii di doomu Côte d'Ivoire di Franck Kessie. ñu jugee Espagne dem fële nga xamante ni moo di Italie fekk fa journal bi de la Gazzetta dello Sport. Scamacca la fësal ca xët bu njëkk wa du ànd ak Simone Inzaghi de waaye Gasperini lay àndal dina fa jóge fële ca West Ham moom Scamacca waaye jëmut ca Inter ca Atalanta bu Bergame la jëm. Inter nag bëggoon na ko lool waaye da doon yoxi ca mbir moomee maanaam daa yeexoon lool. Atalanta nag ñëw buruxlu daal di fëkk gone gi jamono ji juboo am na gone gi bu déwénee ca Atalanta de Bergame lay fubal. moo tax journal bi xamle ne gone gi déwén dina football ci équipe bu black noir bi waaye du black noiru Inter waaye black noir bu Atalanta Bergame. Vlahovic it mi ngi ci journal bi moom nag kii échange bi moom jàpp nañ ne léegi mu am Lukaku dem ci Juve waaye Vlahovic moom li mu bëgg moo di toog ci Juve ndax Vlahovic kat mën na football mën na dugal te Juventus am nañ loolu yaakaar ci moom. Inter de Milan it ginnaaw bi ñu ñàkkee Gianluca Scamacca kii ñu bëgg mooy doomu Amérique bii di Balogun li ñu man danañu ko def ngir dem ci Arsenal ñu jaay leen doomu Amérique bi. xibaar yi buur na mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen xanaa rek di leen fàttali kuy gan ci page bi nga abonné bés cloche de notification bi nga xam ne lu ñu dugal kenn rek du la ca njëkk a jot jaa ngeen jëf.